Bousso. Mbacke Sabo. Culture générale. ayca. te am loo xam ne dama laa bëgg a wax benn mbir rek. nga wax ma loolu lu mu doon. dama lay junj. dañ may junj tey. sëñ Moussa Ka def ni. sëñ Moussa Ka. nee na ku bëggoon a xam ne koo kee daa def. déglu ma nga roy ko moo di xaarif. ba muy xale la daal di ànd ak Bamba di roy ca jikkoom yaak jéegoom yaak tànkam ya. sëñ Moussa Ka nee na. Bamba ko jàngal moo ko def kam fóore jàngal na ay fóore te mus la dóore kookum doon. kooku day mooy mbër mi. koo koy jàmbaar ji. koo koy gorsi. koo ko teel a ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba xaadimul xadim. mooy borom ñaari lam yi. xarfu lam ñi jàng arab dégg nañ ko day dàq mukk lu mustaam. Ibrahima Fatima ca pénc boppam naaru soxna Fati Isa. kooku la Cheikh Moussa Ka di waxal. kooku la Sëñ Tuubaa wax ni maam Cerno lam yu faarix mësuma tàqali ko maam Cerno daan di wax Ibrahima Faati lam yu xaalif mësatu wuuteeg man ay mbir daal di koy wax ne aadalul ay man Cerno yi sama përëgum loxo bras droit waaw bras droit xam nga loolu lu ko may ndeyam ju baax ji moo ko sanga xal ci magam ju baax ji soxna Faati Isa soxna Faati Isa moo ko doon de dénk borom Touba xamal ko ni sa mag ji mooy sa baay moo tax Cerno ak Sëñ Tuubaa sédduñu ci Maam Moor sédduñu de dégg loolu ñoom dañoo jaay seen juree jënd taalibe Cheikh Maodo Fadal roy leen ci kuy soxna Faati Isa soxna Faati Isa mooy jàmbaar ji di doomi Sëriñ Njaga Kokki soxna Absatu Mbàkke ko jur Ahmadu Buso ko jur Maam Maaram mu bokk ak soxna Jaara di jigéen ju baax nag